bismillah. xol dafay dund, xol dafay feebar, xol dafay dee. xol buy dund boroom du bëgg dara lu dul suñu boroom subhaanahu wa taala, sawar lool ci lu baax waaye itam bañ lool lu bon. bànneex xolam jaamu yàlla rekk lay doon. xol bu feebar boroom dina bëgg yàlla waaye itam noonu lay bëggee leneen lu dul yàlla. léeg-léeg ay cëram sawar lool ci jaamu yàlla waaye itam léeg-léeg ay cëram tàyyel lool ci jaamu yàlla. kooku xolam feebar nag bu ko fajul bëgg yàlla gi nekkoon ci moom mën naa dem ba denc ci moom ba set wicc, bëgg leneen la daal fay des. su koy faj nag leneen lu mu bëggul lu dul yàlla mën naa dem ba denc ci moom waaye itam bëgg yàlla ga nekk fa. ki xolam dee nag boroom du bëgg dara ci suñu boroom subhaanahu wa taala, day bañ sax kuy def lu baax, du déglu ak waare waaye itam def lu baax da koy jafe lool. julli sax ngir mu julli ñaari rakaa da koy jafe lool lool. kon nga gis ne xol bu dee moo gën a yéeme. kon nit ki bu xolam feebaree na fexe ci faj ko waaye itam bu demee bu ko fajut mën naa dem ba àgg ci xol bu dee. te xol bu dee moom boroom du bëgg jaamu yàlla waaye itam ngir mu def lu baax day jafe ci moom lool. kon xol bu dee dara jër ko. asalaamaaleykum wa rahmatullah.